abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñu ngi sant suñu boroom mi nga xam ne moo def àdduna muy tool boo xam ne ci la jaami yàlla yi di liggéey ngir lu leen di jariñ ëllëg yàlla mi nga xam ne ku ko soob mu may la nga jaamu ko jaamu ga mu bëgg ku ko soobit mu jariñoo dundam balaa dund gi di jeex ñi ngi wéetal suñu boroom ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di saxal yónni gi ko yàlla yónni bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom dund gi nga xam ne suñu boroom moo ñu ko jox nañu bàyyi xel ne ndab la loo xam ne dañ ko war a duy ba mu fees dell ak yiw waaye ndab la loo xam ne waruñ koo bàyyi dara bañ cee nekk waaye ndab la loo xam ne ni it waruñ cee dugal loo xam ne safaanu yiw la kenn ku nekk war ngaa taxaw temm ngir jëf lu lay jariñ tey ak lu lay jariñ ëllëg àllaaxira bis boobee nga xam ne alal ju bari amu fa njariñ doom yu bari amu fa njariñ daraja yu rëy it amu fa njariñ la fa am njariñ mooy xol boo xam ne xol bu wéetaloon yàlla la xol boo xam ne aji mucc la ci naafeq xol boo xam ne nii xol bu yaatu woon la xol boo xam ne nii xol bu yërmande la mooy xol boo xam ne mooy jariñ jaam bi ëllëg bokki jullit yi jamono bu ne waxtu wu ne bis bu ne weer wu ne at wu ne bu fekkee ne romb na ci lu dul jëf ju baax nañ bàyyi xel ne jamono joojee ñàkk nañ ko bépp minute boo xam ne romb na la te jëfuloo ci jëf ju baax waxuloo ca wax ju baax na nga xam ne ñàkk nga ko ci sa dund te dootoo ko dabaatal mukk suñu boroom dafa giñ ci jamonoy tàkkusaan ne naka doomu aadama fu mu mën a nekk ak ci lu mu mën a nekk mi ngi ci perte ndara bu fekkee ne dafa gëm yàlla di jëfit jëf ju baax di waxanteeg mbokkam lu baax di waxanteeg mbokkam loo xam ne nii dëgg la bokk yi nañu bàyyi xel ne dund gu gàtt la te li muy gàtt boo ci génnee ak ndaw jamonoy tële la day gën a gàtt boo ci génnee jamonoy wéradi day gën a gàtt bu yàlla dogalee nga nekk màggat nga génnee ci jamonoy màggat day gën a gàtt kon dundug nit la nga xam ne moom la ca mën a def boo ko seetee diggante bu gàtt la moo tax nit ki waru koo yàq waru koo sàggane ci aaya bi nga xam ne moom lañ jàng sànq muy suratul asr wala saar woowu nga xam ne moom lañ jàng ibnu abbas radiyallahu an nee na suñu boroom dafa giñ ci jamono joo xam ne li ëpp ci nit ñi ci jamono jooju ci la ñuy yëngu ci la ñuy def seen ay mbir ci la ñuy def seen ay activité te mooy jamonoy tàkkusaan suñu boroom ne doomu aadama de mi ngi ci perte foo mën a nekk ci sa boutique ci sa marché ci sa liggéeyukaay ci say tool ci say bureau ak jëf joo mën a nekk ak foo mën a nekk na nga xam ne yow yaa ngi ci perte bu fekkee ne la ngay jëf nekkul lu yàlla gërëm la ngay wax nekkul lu yàlla gërëm koo xam ne kenn suñu borom baaxee na ko mu nekk ci lu baax di wax lu baax di jëf ju baax kooku day dundam yàquwul kooku day ñàkkul kooku day pertul waaye ki nga xam ne it suñu borom daf koo baaxe muy digal mbokkam lu baax di dénk mbokkam ak muñ di waxanteeg moom lu baax di waxanteeg moom yiw kooku day suñu borom nee na kooku itam dundam yàquwut kon nit ki fu mu mën a toll rek war nay rafetal dund gi ci ay wax war nay rafetal dund gi ci ay jëf ak ci ay jëflante ak ci ay waxante bokki dund gi suñu borom daf cee farataal ay julli juróom ci biir julli juróom yooyu mu farataal ci diggante yi ay naafila yoo xam ne jaam bi dana baax ci moom lool mu di ko taxawee
bala ngaa julli farata def naafila boo jullee farata ba pare def naafila bu fekkee ne waxtu wa nekkul waxtu wu ñu tere naafila ci biir jamono jooju it suñu borom digale ne la del baril looy tudd yàlla layel baril di wax allahu akbar di wax laa ilaha illallah di wax astaghfirullah di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp rek ngir dund gi bañ a sànku ngir dund gi bañ a yàqu ci biir dund gi ci la yàlla farataal weeru koor nga xam ne jaam bi suñu borom dafa farataal ci moom weeru koor at mu jot waaye ci biir at mi it am na bis yoo xam ne ni suñu borom bëgg na lool nga di ko woor ci biir dund googu yàlla farataal ci ñuy joxe asaka asaka moom it bi mu nekkee farata jaam bi génnee ko ba noppi ñu ne ko nag boo amee wala nga man del jékkati sa wërsëg di ko def ci yoonu yàlla ngir saraxe képp koo xam ne mën nga koo dimbale ci sa alal nga dimbale ko ci sa alal ngir yàlla ci loolu itam mu farataal ci lan aji màkka benn yoon ci dund gi mu farataal ci it aji màkka benn yoon ci dund gi mu sunnaal itam umra benn yoon ci dund gi ci koo xam ne kii mën nga ko kon lii li ñuy xam ne mooy suñu borom dafa bëgg maanaam dund gi ñu bañ koo yàq dund gi nee nañu ndab la loo xam ne dafa war a fees dell ak yiw te yow jaam bi yaa ko war a duy ba mu fees waaye boo ko deful na nga xam ne sa dund yàqu na dunduk doomu aadama dafa gàtt lool li ci nekk ci ay gàllankoor yu koy tee mën a jëf bari na lool kon bu la yàlla mayee wér nga amuk féex nga amuk man-man na nga fexe ba loolu bañ a yàqu na nga fexe ba loolu bañ a sànku allahumma saxir dunya fi ayunina wa asim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaghfir allah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf